siddéem dafa yéeme bokk na si garab yi nga xam ni seeni njariñ foo ko ab weesu na ko. gis ngeen xobu siddéem lépp luy plaie wala ulcère moo si mën. boo amee ulcère d'estomac del def su la neexee soo xëyee rek cofal si xob yi tuuti nga yëy muucu wala sax wan na ko amul benn danger wala neexee nga yëy muucu ndox mi yàbbi doom yi xob yi. bépp feebar bu bon bu na sa biir di ko dale si ulcère gastrique di ko dale si pulmo-hépatite ba dem bu commencé sonal res bi. bépp feebaru biir muy biir buy metti muy biir buy daw muy biiru tañ muy biir buy domb xobu siddéem si man. soo amee góom ak lu góom bi doy waar ba si góom bu diabétique jëlal xob bi nga weer ko ba mu wow nga def ko sunguf di ko suy si kàttanu yàlla na muy faje góom bi sa biir la koy faje si biti. siddéem dafa doy waar lépp luy laal xëtër asthme ak bronchite ak lu mën a doon xobu siddéem moo si mën. bu la neex nga def ko infusion di ko naan jëlal nga bu loxo rek def ko si litre ndox bàyyi ba mu sedd nga segg ko da ngay sàjj xob yi nag di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee. soo amee diabète bëgg a wàcce si suukar xobu siddéem si gën a gaaw. bu la neex nga yëy ko bu neex nga def ko infusion di ko naan wala comme nekk sunguf saa yoo lekkee tibal ko du mu ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba mu tey nga segg naan ndox bi tuur sunguf si. soo amee bët yu lëndëm bëgg sa gis-gis gën a leer bu la neexee jëlal xob bu tooy bi di ko yëy di muuc bu la neexee jëlal xob bi def ko infusion di ko naan day leeral bët wala feebaru bët yu bëri xobu siddéem daf koy dindi. soo amee hypertension mu yéeg jaaxal la lool jëlal xobu siddéem nga yëy saasi rek muucu ndox mi yàbbi doo ko def ñaari waxtu te tension bu wàccu. siddéem